tegal leen si ñaari saaku ceeb ak xaalis diggante Radiakhé 2 ak Bato Baye Diouf waaw Radiakhé moo ñëwoon ginnaaw noonu Radiakhé numéro 2 Bato Baye Diouf en rouge. Bato file na ko ndeysaan xale yi rëpp nañ jogaat Radiakhé daan nga sa bopp daf ko doon prise waaw far jiitu ko ndeysaan Bato Baye Diouf daan na Radiakhé numéro 2 waaw su ma juumul Bato la de ndeysaan première demi-finale drapeau bu ndaw ba ci leer na Bato Baye Diouf daan na Radiakhé 2. nangu mu jàpp la mbër waaw mënoon nga daw jàppante bi ndeysaan booy seet moo ko xaw a bu poids wala moo ko bu taay waaye booy ay jinne lañu ndeysaan Rock Som war na ko ndombo waxoon naa la ko da ko bu doole da nga waroon daw jàppante bi Rock Som fara bugu ndeysaan daan na ki nga xam ne mooy Mburok Ndambe numéro 2 kon final poids léger dañu am diggante Rock Som fara bugu ak Bato Baye Diouf Film
Guy gi Ibou Guy gi bëtt na ko caxabal Ibou génne ko Modou Lo Mbitene Modou Lo jàpp na tànk Mohamed Modou Lo jàpp na tànk Ahmed Modou Lo jàpp na tànk Géej Xaalis Mboot mu diis ndeysaan moo ngi koy forcé Modou Lo Mbitene Géej Xaalis ñoom sa suuf waaw da koy daan doole doxul jàmm Guy gi songale Ibou Ngom Italie daan na Guy gi waaw Ibou Ngom Italie daan na Guy gi da ko doon songale ndeysaan waaw wàcc ci ko mu daanu arbitre waaw Djijak daan na Gane Diofane 2 Cheikhou Omar Diouf Sana Diouf sant yàlla ngeeñan Sana Diouf Sana jàpp na tànk ba Sana ak sant yàlla waaw Sana war na ko ndombo agagul Sana Diouf sant yàlla ngeeñan Sana war na ko ndombo waaw daf koy daanam déet penalty lamb na Sana war na sant yàlla ndombo Sana ak sant yàlla ngeeñan Sana ko woon ndomb noonu waaw Sana da koy buddi def waaw dafa diis waaw 100% Général TV sant yàlla ngeeñan def na affaire waaw Sana daf ko woon ndomb ndeysaan waaye daan na ko de sant yàlla ngeeñan daan na Sana Diouf Bilori waaw sant yàlla ngeeñan daan na Sana Diouf yaa xadi faxan na ko wër ko ndombo jeex na yaa xadi Ngoundiane daan na ko waaw ñoom ñaar ànd de arbitre waaw c'est le fils de Landing ndeysaan ñoom ñaar ñëpp ngemb yu rouge lañ yor ngemb yu xonq waaw Seul jël na tànk ba Seul bu ndaw fils de Landing da koy daanam déet jeex na Seul bu ndaw daan na fils de Landing ñi ñoo xamante ne ñoo programme lamb bi ak aada mooy nit ñoo xamante ne nit ku jël na tànk ba da ngaa def sa Xaadim jël na tànk jéen ñu naan waaw fan dëj na ko aada fay Xaadim aada daga lañ daan na neex jéen ñu toog ci turu aada waaw Xaadim Sarr daga daan na def jéen taxawalu seen aada farambaas di ànd ak aada ba jamono tollu fii ñu ne yasam vel imbaga ngamban takupana imvel yasam di déplacé wu na ngooxe imu dorim sajam ko pasini babu kelewna amosa kontaan na tena paax waaw Itel jël na tànk ba Itel jël na tànk dictionnaire da koy daan na ko ndeysaan la fasserie de Farabougou ka i mbaago Itel mobile daan na dictionnaire surtout yoon ndeero koor fo o tew waaw dégg ngeen loolu encore nee na bu yaay Fatou defee programme moom pare ñoom waa ICC ñoo jox lii sama bajan ñoom Yande Diagne soldaaru Baye waaye bajan Yande Diagne waa ICC ñoo leen jox gune bii waaw takk na ko Boy Diouf te di ko xeex Boy Diouf takk na ko daan na ko
Boy Diouf Ñaaxar sakku ñaan ci yéen nag di leen ñaanal yàgg am na soldaaru baay bu ñaniñ loolu aca beneen combat bi ci ginnaaw Modou Lo bu Mbitene Italie wala Ibou Ngom Italie sant yàlla jël na tànk ba Mame Faly waaw waaw Mame Faly Sarr daan na ko jël bëri na 100% moo gét Mame Faly def na affaire de daan na sant yàlla ngeen ñaan jël bu exceptionnel ndeysaan waaw waaw jeex na yaa xadi mu jaan daan na ci jag mboot na ko waaw waaw dina na ponkoli waaw waaw xaaral ci kanam ndeysaan ñoo ngay ñëw Faly dana nga ñan xool Mame Faly dana nga ñan boole Boy Diouf Ñaaxar Mame Faly jël na tànk ba war na ko ndombo Mame Faly war na ko ndombo daan na ko Mame Faly Sarr daan na Modou Lo Mbitene waaw waaw ak yaa xadi bu Ngoundiane Itel Mobile Fara bëgg la dëkk moo daan ci quart de finale am sël bu ndaw yaa xadi Ngoundiane ndeysaan jàppatuma kan la daan ci quart de finale ba
leer ba leer mooy demi-finale baa ngi noonu diggante Itel Mobile ak Yakhadi première demi-finale deuxième demi-finale dañu am diggante Mame Faly Sarr ak Khadim Sarr waaw demi-finale la kenn du saaxee lambam Yakhadi bu Ngoundiane Itel Mobile Farabougou daan na Yakhadi bu Ngoundiane waaw Itel Mobile daan na Yakhadi Faly Sarr ak Khadim Sarr waaw Khadim moo ñëwoon ginnaaw Mame Faly moom lañ jàkkaarloo ndeysaan mooy dernier demi-finale bi ku daan fekk ci Itel Mobile final Mame Faly jël na tànk ba Mame Faly jël na tànk ba arbitre Mame Faly war na ko ndombo Mame Faly war na ko ndombo da koy daanam déet arbitre waaw Mame Faly ak Khadim Mame Faly ak gaal gi guddi door ci suuf waaw jeex na Mame Faly Sarr daan na gaal gi daga waaw Mame Faly Sarr en finale kon finale dañu am diggante Mame Faly ak ki xam ne mooy Itel Mobile Khadim Sarr Relaxal Faly Sarr final waaw koy Mame Faly diggante Relax ak Faly ndeysaan Itel bañ na final bi nar na ak ci Relax waaye dëggal ni waaw lii la fii la am lii fii la mos a am te fii la mos a xewee day dem de final bu mel nii acca waaw koy Mame Faly waaw ndeysaan Mame Faly la showman attention Faly ayo batulan ko ay bulan sa orwal batulan ko alam yo waaw kenn du moom koy Mame Faly Sarr
ndeysaan le showman laa ko tuddee l'ambianceur acca damal waat final bi masha Allah animation rek final sama gaay lambu daga jaxate 7 janvier 2024 final baa ngi noonu diggante Mame Faly Sarr Fambine wala nga ne l'enfant série des îles du Saloum contre Itel Mobile de Farabougou waaw waaw la révélation ndeysaan Itel Mobile mbaru Sall ngaari bi mbaru Njira Sall baa ngi noonu Itel Mobile rakk ji moo jël poids léger wala drapeau bu ndaw bi moom Roxon Farabougou waaw moo ko jël ci kaw bato bay uus ndeysaan final poids lourd baa ngi noonu mag ci Itel Mobile bu Farabougou Mame Faly Sarr Fambine wala nga ne Moget Mame Faly moo daan Khadim Sarr Daga demi-finale Itel Mobile daan yaa Khadim Goudiane demi-finale daan Seul bu ndaw quart de finale waaw moo doon bi tey ndeysaan Mame Faly ko daan ci quart de finale yi aca ndeysaan biñ présenté mise yi Mame Faly daa xoone du bëre waaye gis nga ko gars yi wax nañ moom ba mu ñëw bëri ndeysaan moo ngi dem final sa wërsëg lu mu nekk kenn du la ko xañ da koy jëlam déet kenn xamul Itel Mobile Farabougou ndeysaan temps yi ci dynamique de victoire la nekk waaw temps yi dafa tegle drapeau yi moom Itel ndeysaan di leen ñaanal jàmm ak salaam naan leen bonne continuation Mame Faly Sarr bi ñu mujjee dajee fële ci Xalambaas moom moo jëloon poids léger yooyu ñëwaat na fii di def final aca di bëggee di ziar waa Général TV mbokk internet Général TV plus de 100 000 abonnés sur YouTube ndeysaan du caaxaan trophée ba ñëw na di leen jaajëfal bu baax a baax di kontaan ci yéen di leen jox wàccuwaay ndeysaan naa leen lépp yéen la aca yaa Ada Faye fan si club yaa Ada Faye ñoo oote woon fi ci Daga Jaxate animation Ada Faye à domicile Babou Sène Gandiaye Itel Mobile Mame Faly Itel daw na jël ko ci suuf Mame Faly Faly war na ko ndombo gaaw na Mame Faly Sarr Itel Mobile loolu lan lay waaw jeex na wala jeexagul jeex na waaw jeex na leer na Mame Faly Sarr jël na lambu ji Mame Faly Sarr daan na Itel Mobile Farabougou ndeysaan gaay loolu lañ indi loon waaw Mame Faly Sarr daan na Itel Mobile Farabougou Go!
gigi mengol na kameraman General TV dan gigi gigi mengol na kameraman